أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته وتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi ñu yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu àdduna yépp di ñaan jàmm jëm ci xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama. ñoo ngi ñaanal jullit ñépp yal na yàlla dolli leen jàmm, dolli ñëpp tawfiix ak taysir ak najaha. yal na yàlla boole xoli àdduna bi, jullit ñépp yal na yàlla boole leen ñi benn. yàlla boole xoluñ Sénégal ak ñooñ Sénégal, yàlla mën na ko, yal na ko yàlla def. ñoo ngi nuyu sunu auditeur ak auditrices yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog seen télévision bi di Sunu Média. di nuyu di ziyaara bu baax sunu jigéen sunu soppe soxna Ndey Fay, di ko ñaanal yàlla mu dolli ko jàmm, dolli ko tawfiix ak taysir, defal ko najaha, yàlla dëgëral ko te sàmm ko te mottali mbooleem mébétam yu baax. yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. ñu ngi ziyaara bu baax tamit ki nga xam ne mooy jàpp ci liggéey bi ba ngeen mën a dégg kàddu yi fu ngeen mën a nekk, muy maam Seydi Diop. ñu ngi koy ndokkeel moom it di ko ñaanal jàmm ci zaahir ak ci baatin, ci barkeb yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama. mu mel ni sunu waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy def mu ngi jëm ci li ñuy tuddee àllarbaay kare. wa ala kulli haalin àllarbaay kare alquran tuddoon nañu ñett ñoo xam ne siddiqiyoona yi lañ leen tuddee, kam ñu tuddoon ca suuratu xaafiri, kam ñu tuddoon ca suuratu yaasin sax di habibu naja. ki leen ñetteel mooy ki nga xam ne mooy premier xalif ci yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama, muy seydina abubakar sadiq. seydina abubakar sadiq nag ñetti ñi moo ci gën. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi daanu feebaram weeru diggi bim amee 20 fan ak juróom-ñett la tëdd feebaram bi nga xam ne moo ko nettalil boppam. wax na ca Xaybara Zeynab bintu Aris ca ndawal googa nga xam ne nettali nañ ko ci jotaay yu bari. wa ala kulli haalin 2 fan la yonent bi def ci weeru diggi ci feebaram diggi wi jeex, mu feebar tëdd 10 fan ak 2 ànd ak 2 yi ca diggi muy 10 fan ak 4 mooy feebaram. wa ala kulli haalin feebar bi ba mu méttee lool moo tax benn du kare, waaye àllarba boobu moom kare la bi nga xam ne moo mujj ci weeru digg wi, ndax ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te doon feebaram boobu. bi nga xamee ne feebar bi sonnal na ko lool, bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi xaar nañ ko ci julli, mu jiite mbooloo mi pour ñu julli. mu jog demut sallallahu alayhi wa sallama. mu laaj, jox leen ma 5 mbuus ci ndox. ñu andi ko, mu ne sotti leen ma, ñu sotti ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jog, mu nga jël loxoom ya teg ko ca 2 mbaggi ñaar ñi nga xam ne kenn ki mooy Seydina Ali, kenn ki mooy Habas. yonent bi jéem dem sottiwul, mu daanuwaat, pare ñu sottiwaat ko ndox. bim laajaatee ndox ñu defal ko ndox. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama laajtewaat ndax julli nañ, ñu ne yow la ñuy xaar. mu may ndigal Abubakar mu dal di jiite mbooloo ma. Abubakar jiite na 7 fan ci feebaru yonent bi. kenn contrôle njiitug Abubakar limaamum gi. loolu may la gu ko yàlla jagleel
wa ala kulli haalin ñoo ngi ñaan yàlla tey nag liñ ci wax yu bari nit ñi ñoo ko ci wax rek wa ala kulli haalin yi ci bari bokku ca waaye nag bii moom kare la wér na ne kare la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jëlee woon feebaram boobu kon nag li ci am solo mooy def ci ay doxa ay ñaan yu bari ànd ak ñaan jàmm rawatina fi àdduna toll rawatina fi jullit ñi egg ci jafe-jafe yi ñaan yàlla mu teggil ñu lépp mu ëpp lépp nag loo xam ne ñu ngi koy wax di ko ci boole te bokk ci yàlla mën na loolu yal na yàlla defal ñu tawfiix defal ñu taysir ak najaaha yal na yàlla dolli jàmm ci xeetu yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk seen xarit Cheikh Tidiane Ndiaye moo doon ànd ak yéen ci waxtaan wi ñu ngi yem foofu di jox ak yéen daje incha allah ci yeneen jotaay yal na yàlla defal ñu jàmm ci zahir ak ci baatin barke yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaq qadrihi wa miqdaari al azim